Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj mu ñëwaat ngir saafaraal seeni jafe-jafe da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey say buntu tëju soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye mu dindil la ko ci lu gaaw da nga di jigéen te woo am doom moo ci gaaw soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur mën na la ci indil ay pexe dama yemul foofu de lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension soo ko bëggee jot nag da ngay contacter numéro bi 77 585 69 15 Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi la solution. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wala Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko. du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm gannaaw nag démb le 22 décembre Fallou Ndiaye di Ndiaye production tëggoon combat bu am solo combat boo xamante ni àdduna ñoo ko doon xaar combat boo xamante ni tey combat espoir la combat boo xamante ni ku nekk bëggoon na koo tëgg yàlla jaaral la ko ci loxoom muy Mor Kang Kang ak Diop 2 combat bi nag gis ngeen ni ma amee woon pendant avant et après lépp rafet macha allah ci côté communication ci côté lépp. Mor Kang Kang gannaaw ba mu gagné li nga xamante ni moom mooy le prince de l'arène mu nekk titre boo xamante ni kon dañuy wax rek dañ koy félicité bu baax a baax a baax ci fullaam ci jomam ndax nekk na mbër boo xamante ni wax dëgg yàlla neex naa gunge mbër boo xamante ni nit ñi dañuy am envie seetaan ko ci côté spectacle ci côté supporter ci côté lépp macha allah gis nag waa Bawol gi yëpp dooleel ko Diop 2 l'enfant chéri de Yeumbeul borom soow mi moom it nekk xale boo xamante ni wax dëgg yàlla. amuñu dara luñ koy wax ndax xale la am na jom am na fulla am na fayda mais làmb nag daan fu mu toll kii mooy daan keneen ku daan mais ñu gis nag ni mu bëree ak Mor Kang Kang affronté Mor Kang Kang bëri ak moom ba ni nga xamante ne ni mu ñàkkee combat bi di ko ñaanal yàlla rek yàlla gën koo kattanal kon mbër mi rek kon ni ma ko waxee chaque jour ndax ay xale la ñaa ñoo mayante xaalis wane nañ jom wane nañ fulla ci côté mobilisation dama naan ñaar ñi dañoo am mérite Fallou Ndiaye da leen a war a dolli parce que def nañ arène nationale loo xamante ni tey donte nag Fallou Ndiaye dañuy mustu ci moom arène nationale day mustu ci moom mais ñaari xale yi amatuñ droit à l'erreur seeni supporters wuy si nañ leen jaay nañ bés bi en tout cas ñu ngi leen di félicité bu baax a baax di félicité waat Mor Kang Kang nekk nit ku baax koo xam te ni wax dëgg yàlla man suma xarit la yàlla xam ne ko suma waay la nekk nit ku baax ndax làmb nag dafa am fu mu toll gaa yëpp xamee ko noonu muy ñëpp di nuyu nag Diop ndaanaan ñuy fekk si moom nekk koo xamante ni nit ku baax koo xamante ni gis nañ ko mu ngi bay waaram ci TikTok bi di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Père Sewru Fall Balla Dia staff Mor Kang Kang bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet yu koy seetaan à travers Kewel Info ñu ngi lay ziar le prince. Fatma fay naa la ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makaarimul Axlaaq di ko santaat bu baax a baax di sant sama papa Saliou Ndir maa ngi koy sant Saliou Ndir Pakul Lambaay maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax lépp moom la waaw di santaat série yaa faatu hélas série yaa faatu maa ngi koy sant bu baax ak maas sama mag maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw rawatina nag bawal gi ma nga xamante ni fa laa dëkk ak élèves yi maanaam bàyyi seenam njàng ñëw topp Mor Kang Kang indi seen xaaj bi ñu war a jàngee maanaam loolu rek maanaam dama yokk jom barke Sëñ Fall bi ma leen gisee ñuy dox jëm autoroute jëm arène nationale sama yaram dafa daw dama jooy si biir oto bi billaay wallahi ñun amuñu kaar dañoo dox ndeysaan ba arène nationale barke Seelu Xadim kaar bu ñu wax ñu ne non non boo demee sa kaar day yàqu wóor na Serigne Touba xale yëpp a dox ba arène nationale billaay wallahi loolu tamit métti ma lool ndax ñun war nañu mën a jàppale ba nga xamante ni Mor maanaam bu combat bi jubee yooyu yëpp dañ koy tege à côté nga xamante ni bu ëllëgee rek maanaam bu ñu ñëwee rek maanaam dañ koy def waaw ñu ngi santaan nag Diop ndaanaan bu baax Diop ndaanaan di ko wax ne waaye Yeumbeul ñun ñoo bokk ndey ak baay Diop seen rakk la seen lépp la làmb moo demee noonu rek kenn ku ne day far waaw di sant di wax ne Kanté mi fa mu nekk yàlla na fa génn ak jàmm moom ku baax la làmb nag moo demee nii rek Mor Kang Kang bu bañ ñu saawa ko bu yóbbu génn ci làmb Fatma Dia bu bañ ñu saawa ko bu yóbbu génn ci làmb rawatina promoteurs yëpp maa ngi leen di sant di leen béggee waaw di sant Fallou Ndiaye bu baax moom sunu grand frère sunu lépp moom nii la lamb ji mën a demee si côté am ndax dafa baax yàlla na ko yàlla fay xolam di ko wax ne Diop 2 gàcce ngaalaama waaw dawoo de yaa fusoo da nga taxaw bëreeg man ba yàlla def li muy def may ma ndam kon ñu ngi koy sant yàlla sunu borom bu baax
di sant nag kullu bawal di sant waa Colobane gépp maa ngi sant waa Colobane gépp aw ma seen fay barki sëñ Touba yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla fay di sant Ibou Socé maa ngi koy sant bu baax a baax a baax kooku aw ma fayam papaam démb benn billahi wallahi dox gi sax demewul noonu waaye dana Ibou Socé 2012 laa gi ci lam damay dem seetaani Mor Kankang mu ñëw ndeysaan toog ci sama cumikaay ba ma daan ba pare mu ne ma Mor maa ngi ñibbi na nga ñëw jàmm gën ñu waxtaan Ibou Socé maa ngi koy fay bu baax a baax a baax aw ma fayam barke sëñ Touba Kotsu maa ngi koy fay bu baax Mamadou dafa baax Père Zallo maa ngi koy sant Bada Sung sama entraîneur maa ngi koy sant bu baax Bada John Ili Sukay képp koo xamante ne ni entraîneur bawal nga rek ñu lay sant di sant waa Tafatine bu baax a baax Tafatine bu Kër Ndiaye Lo wasalaam. léegi yow lan nga gagné laa la presse de arène lañ koy wax de te maanaam la presse boobu noonu maanaam Modou Lo dafa gagné le roi des arènes Balla Gaye gagné empereur lañ koy wax gagné koy sama mag Moustapha Tine kon man ma gagné la presse de arène kon maanaam loolu ñu ko def tout noir ñu def ko simple mbapat ñu xool man ñun ñett kan moo dàq bëre. non simple lañ koy def xam nga simple lañ koy def rek waaw bu ko defee maanaam nit ñi sax du ñëw ñëpp dañuy toog ci seen télé ñun ñu ngembu rek maanaam nekk suñu biir man ak Modou Lo ak moom des na keneen ki rëg-rëg tamit dafa war a ñëw. champion du monde. kon képp ku am titre da nga koy indi. rëg-rëg lii ma gagné nii dama la koy indil barke Sëñ Fallou tuuti na nag waaye dama la koy indil dinaa la ko indil yow yaag Balla Gaye ak Modou Lo yëpp dinaa leen ko indil waaw ak Mor waaw muy 4 ñu xool ki koy jël. waaw jël lépp barke Sëñ Touba. waa Maroc dañ ma yónni yàkkamti ma de. waa Maroc dañ ma yónni yàkkamti ma te man dama war a delluwaat léegi sama toogaay yàggatul fii. nee naa la Fatma Dia léegi damay làmbantuwuma su ma demee léegi bay caaxaan ma tekki sama ngem ndax dafa am lu ma bawali ji am lu ma waa Colobane ji fukki pénc Ndakaaru yeeg ñaar am dañ luñ ma ji kon maanaam gàcce ngalaama dama war a dem liggéey ba dee barke Sëñ Touba toogaay ba amatul njëriñ. kon titre bi nga njëkk a dugal fii ci Bawol daf la gën a am lum la yokk. xool sa waay nii nga gis nii yàpp rek lay togg ak mën a togg yàpp. restaurant Ibou Socé xanaa gisoo Ibou Socé. bu ñu paree dem añi. kese bu ñu paree dañuy añ si de ñoo ngi añ si. waaw. ñuy dox dem. waaw yow Fatma. làmb ji nii rek la mën a demee. damay sant samay kilifa nag Fatma. mais di nga sant di nga gërëm da ngay ñëw nag sa tey internautes yi dañoo bëgg spécial waxtaan ak ci yow ci combat bi sant bi dina neex gërëm bi dina neex. mais dañuy waxtaan. léegi dañuy ñëw ci préparation combat bi. da ngaa jël combat bi ñii ne du combat Mor Kankang moo mën Diop 2 nga dem voyager Mor dem voyager wuti doole Diop 2 voyager wuti doole coow li bari Mor Kankang dafa beru Mor Kankang wóoluwul ñi muy àndal wóoluwul journaliste yi Mor wóoruwul sax ñi muy entraîner Mor dafa lëlu loolu tey pour une bonne fois pour toutes loolu tey lan nga ci mën a expliquer. waaw lépp lu ñu def rek sunu këttu Bada Sung xam na ko maanaam géej gi fee fangaaral goo xamante ni mun na fa def lépp say li nga war a def yëpp yow xam nga ne fee ne ñun dañu war a wutal écurie Bada Sung dañ ko war a wutal écurie ndax da di entraîneur boo xamante ni maanaam borom jom la te di gor kooku nee naa la wallahi na jàpp rek moo ngi gis nag moo ngi dugg yàllaa ngi ñëw waaye wallahi fekk teral lu ma ko ba ubbil ko magasin jëndal ko oto mu bay dox gi wallahi awma lu ma neex. kon combat bi dama doon làmb moo tax tey Mor loolu. dama doon làmb surtout maa njaaxum na ma Mor mu ne ma contact fee bu ko def guddi gi dañu woo ñu am fu ñu làq contact. kon li ñu wax Mor dafa am ñu muñ wóolu loolu. yooyu yëpp amut man wóolu man yàlla suñu borom rek laa wóolu waaye li ci des maanaam man dama bëgg xam ne man damay làmb. sunu kër gee nga xamante ni dëkk ba sax la suñ ma waxoon tey boo fa teg sa tànk doo am ndam du ma fa teg sama tànk waaw ndax man lamb moo ma ñor kon maanaam gàcce ngalaama man lii rek laa leen deseloon lii rek laa bëggoon moo tax ma doon nëbbu si combat bi ne leen damay lamb waaw maa ngi jéglu nag Fallou Ndiaye bu wér si signature yi di jéglu waa CNG si signature yi di leen wax ne man du loolu noonu man Mor Kankang ku ko xam ko ci ambiance xam ko ci micro moom dafa bëgg sax di wax ak yow gi micro di cëfër yooyu lay wër
waaye ñoo ngi jéggal bu wér Fatma lépp loo xamante ni def naa ko waa làmb rek nañ ma ko jéggal waaw di sant nag Malick Ngom bu baax gis nañu li muy def Malick Ngom bu CNG ñoo ngi koy sant bu baax gis nañu li muy def waaw. léegi ci côté préparation bi Mor ni mu préparé Diop 2 ak ni mu daan préparé ak ñeneen ñu du benn lan moo taxoon combat bi dem nañ ba naan Mor da ci am pression da nga jàpp ne combat bi ak lu mënti xew Diop waru laa daan mais ci côté préparation bi nan la demee woon. non Fatma su ma daanu woon sama man ma yàqu su ma daanu woon sama làmb yàqu. ndax lan ndax ki nga xam ne da nga koo raw nga tourné waat ñu wax ñu ne waroo koo jël nga jël ko ngir lan ngir bëgg a wane sa bopp pour bañ a ñaan mag ñi sens waaye tey jii maanaam bi ma bëreeg moom mag ñi xam nañ ne kii egsi na. yow da nga jàpp ne yaa raw Diop. waaw man maa ko raw. ci naka moom dégg nga ko moom wax na ko. nee na waaw dégg ma la rek. nee na moom man bi may bëree boobu moo ngi jàng di ma seetaan si kon maa ko raw waaw. kon loo taxoon combat bi ñu naan da nga nekkoon ci pression. man ak pression Fatma suur bi ma njëkkee si seet si saal ba xam nga ne man no stress man dof laa ba léegi wéraguma barki sëñ Touba non wéraguma billaay wéraguma Fatma ni may wax ak yow xam nga ne ku dem ba ñu jël sa wéef voilà kon xam nga ne man dof laa waaw moo ngi noonu nag Fatma moo ngi noonu billaay wéruma de non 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 non. léegi ba tey ci préparation da nga jóge voyage ñëw Diop jóge voyage ñëw ñu ne Mor Kang Kang dafa gis Diop 2 gën a naagu ba ci signature yi c'est côté communication benn wax ngay wax dóor ba mu tëdd. waaw loolu laa seq nag moom dóor ba mu tëdd rek loolu laa seq nag moom loolu ñu jëfee dégg nga mu ne ma bul ma song ñëpp dañu foog ne Mor day yooru waaw am ñoo xamante ni ñoo ngi wax si làmb ji loo xamante ni wóoru leen am na ñoo xam ne ñoo ngi wax si làmb gi lu leen wóoru ndax 4 appuis yaa fa gis 4 appuis kon jeex na làmb maanaam bul toog ci télé rek di wax loo xamante ni amul maanaam nit ñi nañ jox cër làmb surtout maa nag ak journaliste yi maanaam dañuy dégg koo xamante ni dañuy dégg koo xamante ni xamul dara ñu bëgg koo jox journal micro muy wax waaw journaliste yi yéen ba tey tamit defu leen seen wareef de yéen maanaam da ngeen di gis booy bu ndaw muy wax wala muy saaga wala muy def naka sudul noonu yéen a koy interdit yéen leen da ngeen ko war a interdit lamb du yëfi dof noobul la lamb yëfi noobul la ñun nañu dund ñoo bokk ndey ak baay ñun mbër yi bu ñu bëree ba pare bokk ndey ak baay non lamb léegi maanaam dafa salte léegi lamb léegi ay wax ju ñaaw rek ngay gis te ñun suñu yaay yi dañ leen war a fonk ñun suñu yaay dañ leen war a fonk bu baax barke Sëñ Fallu. yéen tamit amoo leen ci part de responsabilité yéen mbëri ndax dañuy gis seen fans yi ak ñu ko sañ a wax dañuy mbër day wax kenn day wax dara ci mbër bi ñu jël tage la saaga la est-ce que tamit yéen loolu doon waxtaan ak muy mbër yëpp ñu waxtaan ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy ay kiiwam ndax dégg naa Guiro Seras mu wax benn wax bu am solo mu ne dafa am ku doon benn fansam bu doon saaga ki nga xamante ne moom mooy Bulldozer mu interdit ko est-ce que tey yéen tamit di waxtaan ak fans club bi. non man Fatma man xam nga du ma saagaloo nit man rek Mor rek du ma saagaloo nit su waaye journaliste yi tamit yenn saa yi dañuy far côté boo xamante ni mooy loolu gis nga journaliste booy bu dee interview moo la tax a jóg ak sa liggéey moo la tax a jóg ci digg bi nga koy jaarale dëgg rek del doxal si dëgg boo doxal si dëgg rek kenn du la wax dara nit ki maanaam da ngay ñëwee fi nga jëm waaye boo jengee rek est xam ne jeng nga làmb nag moo baaxee woon noonu waaye nañu moytu violence bu baax man saagaloo ma kenn xasloo ma kenn waaye làmb dafa toll foo xamante làmb ji dafa toll woon foo xamante ne nii maanaam xat na xataay boo xamante ne nii lépp mën na ci am. kon da nga jàpp ne Diop 2 bu la daanoon rek carrière bi moom. waaw su ma daanoon kan lay jël. kon mën nañu Diop 2 bu la daanoon da ngay bàyyi làmb. su ma daan ndax damaa xam defet Fatma man bi ma ñamee defet laa xam luy àdduna. waaw parce que chaque jour dañuy dégg nga naan bu ma ñemee defet laa xam luy àdduna dafa am loo ci dund. waaw dama am lu ma si dund. suur bi ma daanoo ba ñibbisi laa ko dund ma toog jooy naa kon defet lii lay saf waaw ma ne kon taama takkaat samay dal gën a yokk jom waaye nag fu ma room ñu ne félicitation ma ne kon man jàmbaar laa. mais xeeba woon mbër bi. non xeebu ma Diop 2 man ak moom ay jàmbaar lañu ay mbayaar lañu moo tax démb man ak moom waaw démb man ak moom ay mbayaar lañu waaw ay mbayaar lañu kon dama la bëgg a xam ne ñun dañu war a reyante man ak moom ñu jóge fi moo ngi noonu nag yaa ma gën a xam waaw. léegi techniquement yéen ñaar ci bëre bi xam nga coow li dafa bari woon Mor moo dàq bëre Mor moo dàq bëre kii moo dàq bëre Diop 2 mais tey ci côté technique bi yéen ñaar ci cadre bëre donte xeex ngeen doon def mais ci cadre bëre est-ce que réellement Mor bu bëre woon mën nañoo gis leneen.
dañ ko conseil te liñ ko conseil bu ko teggi Mor xam ne koo xam ne lii xamee woo ko béréb bii. yow da nga dox ci conseil. waaw dama dox ci conseil ndax sama mag Tonnerre 2 daan na ma wax na ma Mor mu ne ma combat bii du bu ko asaaloo combat bii moo la mën a yóbbu fu sori moo la mën a may xaaj bi tal kon maanaam si këri Ndakaaru yi moom nga ko mën moom combat bi nga ko mën a amee. mais côté technique boo leen bëree woon. suñu bëree woon billaay wallaahi liggéeyal bu ma ko jàppee daan ko waaye bi ma ko jàppee ndeysaan maa ngi xaar conseil ñi ndax nee nañu Mor mu ne ma ñu ne Mor ngir yàlla bul asaaloo suñu lamb te lamb gi toll na foo xamante ni maanaam 1 minute des xaw ma 2 minutes. kon waaw ci conseil lu ñu bëree moo tax ku ñëwoon rek bàyyi sa conseil mbokk mën ngaa surux. parce que Mor Kang Kang xamee wuñ ko ci xeex ndax dama la daan jël di la mbalak naan la Mor Kang Kang du gis ku mais ñu gis combat bi dafa mel ni Mor ci xeex rek nga dem jàngi. combat yi bi ma demee Maroc loolu rek laa doon jàng xeex physique ñu bari ma ñib si ñu naan Mor dafa am volume Mor volume wut. poids bi baax Mor volume wut Mor xanaa amoon ne bu nelawee xool ñu daa sonn fi ne ŋaam yi yëpp daa jeex daa sonn nelawut waaye fi ne bu toogoon 2 jours rek nelaw ko rek nii bu génnee day leer te mësuma sangoo saabu nag wallahi barke sëñ Fallou mësuma sangoo saabu mësuma sangoo saabu man ndoxam kese barke Seexul Xaddim ndax su ma sangoo woon saabu 2 jours ba ma gisee da nga naan kii naar la. mais ba ngay jógee Maroc da nga xees. waaw dama xees non damay xees boo amee doole da ngay xees. waaw boo amee doole da ngay xees. da ngay rafet. bilaa da ngay tee man dama rafet dama jekk ba léegi. car macha allah yàlla buñ cat dugg. d'accord léegi côté technique nga ne boo leen bëree woon yéen ñaar tey nga valoriser nga favoriser xeex bi ñu gis Diop doo tamit xeexkat la mais gis nañ yéen ñaar ci xeex bi Mor Kang Kang pan bi mais ba pan bi waaw. loolu ko sos di wax na pan non démb xeexu mbedd la woon. waaw xeexu mbedd bi moom fa laa bëggoon ñun ñaar mënuñoo xeex ñun ñaar mënuñu xeex kon maanaam ñun ñaar dañu war a xeexu mbedd rek ba kenn kawoo. waaw laaw yenn saa yi fu croche jógee rek waaw na fa dal rek waaw yenn saa yi mu dal fii yenn saa yi mu dal nii yenn saa yi mu dal ci biir bi gëm waaw su ma gëmee dinaa xool fi may dóor boo gëmee mën nañ la dóor nga daanu da ngay xool nit maanaam doo gëm bu ñu lay dóor maanaam ngay gëm rek daanu nga waaw fa da nga xool borom di encaissé coup waaw foofu arbitre yi ba atte rek waaye foofu noonu la combat bi doon jeex yi sax ndax wallaay bu ñu atte woon dama koy dóor sax mu nelaw bilaay dama ko dóori mu nelaw de ndax foofu leer na ma téye naa bu mu dëgër kon mënta rëcc kon dama koy dóor mu toog ba ma demee Ardo dama sant yàlla ndax dama ne góor yàlla dëgg dem na Ardo ndax xare Badar boo say dem boo yeboo nga ngandaay yëpp boo yeboo nga jël ko waaw balu ginnaaw mën naa ñëw balu doq mën naa ñëw balu kanam mën naa ñëw lu ne mën a ñëw. am na benn instant boo xam te ne ñu ne Mor am na fu ko Diop de jekk woon su kii wu rek da koy daan fan la Diop jekk woon. fan la ma Diop jekkoo fan. jekkul woon ci bëre bi. bëre ban sol naax bi. non bi ma solee naax man dama xam ne Diop maa ko doole moo tax bi ma solee naax biij ma déw ma sax dama taxaw fi ma taxaw rek ne ko loolu xale nga koy naxe ay biij ay taf kott yooyu non yooyu mbër daanul mbër. feccal ay waaw di sant nag Double Dof sama doom ndey sama soppe sama xarit Double Dof. léegi yow bala ngaa sant ba tey dañuy ñëw ci combat bi nga ne ba mu la naaxee. bi ma naaxee man xam naa ne njool la ñu naan njool la ak lii man njool jaaxaluma ku bëreeg dab daan ku bëreeg tafa mbër man njool jaaxaluma te boo yëmbal dafa muus noonu kii si mbëri yëmbal yi tic tac bi moo garaaw tic tac de sëy bi xaw ma nu mu koy waxee noonu ordinateur la boo yëmbal de barki sëñ Touba suur bi ma ko daanee laa xam ne man dinaa nekk mbër barki sëñ Touba. léegi ba mu la defee naax kon boobu yow kii non bi ma defee naax bi dama xam ne dérangé wu ma ndax ñu ay ponkal ñoo ngi may sol naax te mënuñu ma def noonu waaw. léegi moom mu xeex ak yow ngeen xeex kii am 2 avertissement kii am 3 avertissement muy Diop 2 am na beneen avertissement boo xam te ni dégg nañ coow li kenn da ngaa waroon am avertissement. man fan ku arrière dawoon génn. ku daw fan la daw fan la génne fan xool nga làmb ji. dawoo maanaam bul far laaxoo xool nga làmb ji xoolal. ma lay laaj non instant bi. waaw man dañuy léegi waxtaan man su ma génnoon saako yi. heure bi dina ma jox lii. mais dégg nga loolu il faut que ma laaj ko. waaw léegi ñoom nañu xool rek ñoom lu leen di yoon rek may rek ñu def. non fii recours am fi c'est que dañuy waxtaan lu gars yi di expliquer. xam nga non lamb gars yi maanaam léegi ñoom nañu xool télé yeeg lépp bu dee sama tànk jéggi na ginnaaw saako yi ñoom bu la neexee sax nañu ma jox avertissement ma indiwaat affaire yi ñu bëreewaat ko man ak moom. bëgguma jàmm de. Mor yow lan la yow Mor yow am nga confiance. non man dama doon góor yàlla goo xamante ni maanaam jamono ji amatul lu muy ragal.
combat bi jeex Mor Kang Kang daan mais dañ doon xaar tey wël bi gang jàppante amu fa xeex ngeen woote yéen ñaar est-ce que tey ni arbitre bi ni foofu meloon tey jàppante bu ci amoon tey Mor Kang Kang daan wala Diop de daan ñu ne kii moo daan donte victoire nu ko waaye amee baax na mais tey lan moo tax yéen ngeen jël décider teg ba kenn. xam nga li tax tey jàppante amu fa mbiram xare ba dara lu ñu jëmoon kon maanaam dañoo xas-xas loo man ak moom na dañuy lekkante kon maanaam bëri amu fa ñun xam nañ ñu bëri ba pare maanaam ñëpp dañoo waxoon ne Mor Kang Kang mënut a xeex Mor Kang Kang ñi mu wut ku moom laa wane sama kanam man awma lu may rëccu man li ma bëri dëkk ba moo gën a metti lii man damaa bëri dëkk ba sama papa ñëw toog samay papa ñëw ànd ak man ay paa maire yi maanaam ñëw ànd ak man ñu séance ci làmb ji nga toog maire yi naa bul daanu loolu moo gën a diis lii fop moo gën a diis arène nationale gee ngay wax man dëkk ba 9 combats laa fa def 9 victoire barki Seexul Xaddim te yëpp ay bëri dóor la kon maanaam su ma dikkee fii ragal rek maanaam man waa Bawol dañ ma war a rey barki Sëñ Touba man jàmbaar laa de man jàmbaar yi Sëñ Abdou Karim Mbacké laa barki Sëñ Touba. nga daan stade bi ci côté mobilisation muy yow ak Diop de ñu gis ni ngeen def stade ba tey waxuñu sax ci bëre bi kon ni ko Fallou Ndiaye waxee ku ci daan ak ku ci daan yëpp am nga mérite mais tey ba nga gisee stade bi ni mu mel en âme et en conscience Mor lan nga yëg yaa Diop. xam nga maanaam ñëpp dañoo foogoon ne Diop mbooloo mi moo koy mën Mor Kang Kang waaye dama la bëgg xam ne Mor Kang Kang dafa saf lam Mor Kang Kang bu nit ñi demut woon sax melentaan yeeg ŋar yi dañ koy topp barki Sëñ Touba li giñal dafa saf lamb laa la wax billaahi wallaahi laa li giñal di sant nag maa biey bu baax borom Bambey di sant Sëñ Xaadim baax maa ngi koy sant bu baax di sant Sëñ Fallu waaw di sant Cheikh di sant Baye Ousseynou Ousmane di sant Modou maa ngi koy sant bu baax di sant Mor sama tooma waaw di sant Bambo maa ngi koy sant bu baax a baax ko uma fayam Sëñ Fallu maa ngi koy sant bu baax a baax barki Sëñ Touba. léegi rythme stade bi ba nga ko déggee boobu moom sama jumu si nga gën a tegee bakken bi. bi ma dugg see xool stade bi ñun ñaar ñu ne ko pek dama ne alhamdulilahi rabil alamin ñaari xale yi lépp li ñu bëggoon yàlla suñu borom wàccal na leen ko tey ma gis fépp fenn amul place ma ne gàcce ngalaama waaw ma ne tey kon lii warta ñibbi kër ga dafay war a des wala couronne bi la presse bi tegu sama bopp. léegi nga daan défier directement guy gi coow li bari lan moo tax guy gi li mu doon li mu ñaanal kii moo tax Diop de. xamoo nee na da ko doon contacter di ko yóbbu ci sëriñ di ko jàppale. loolu waaw dama bëgg xam ne kon bi ma daanee Diop de nii moom daa war a ñëw daa war a xëy suba luñ ko fay rek mu jël. mais dégg lu wax. waaw nee na exego. def nañ ko exegu ma fan. exegu ma ah léegi na toog xaar moom bu tooyee xaar du am combat man rek maa ko mën a xetli fi mu ne mu dépassé mu gën a niin mu ñëw. trois fois dama koy dóor guy gi man bàyyi naa bëree damay xeex léegi bàyyi naa bëree man guy gi di maak moom ay dof lañu dañu war a dóorante ba kenn ku ne ñaar waaw guy gi dafa bëreeg sama papa Père Mbaye Diouf daan ko bëreeg njaaxum sama mag daan ko kon maanaam guy gi maanaam sens la ma war a jox sens ndax Père Mbaye Diouf bi mu fa dajeeg moom da koo may sens na ñëw ñu bëre suñu bëree wut tey boo bëri wut ren ak man déwén doo bëreeg man lu leer la wax. yi am na yeneen adversaire yoo xamante ne gis naa affiche yi mais du ma wax yeneen adversaire yoo xamante ne gis nañ ko ak Mor Kang Kang à part guy gi am na yeneen combat yu fi nekk Mor Kang Kang ci kaw bi nga doon wax parce que dama la jël nga ne ma Fatma nga jooy man la lan ngay jooy nga ne ma damaa xam ne sama place du fii est-ce que Mor Kang Kang sama place du fii bi jàpp nañ dafa war a yéeg ci kaw ay magam may ko chance bàyyi booy. Fatma ñun suñu mag yi dañ leen a may chance ba nu yéeg kon ñun suñu mag ñi dañ ñoo war a may chance ba nu yéeg man nag waxuma kenn damay yéeg damay lii waaye képp ku ma jox dama lay dóor ba nga tëdd man ñoom laa seqal dóor bu mu tëdd laa seq ak ñoom. non man ñi nekk sama kanam képp koo xamante xam nga yàlla suñu borom moom mooy maye yàlla suñu borom képp ku ma booleel laa la wax mu arrangé samay mbokk arrangé bawal yi dama koy jël. kun la dee mën na la ku bawal yan. Moussa Ndoye. non man tolloo guma fu ma naan Moussa Ndoye la tolloo guma fu ma naan non dégg may déglu
da nga may déglu tollooguma fa maan Moussa Ndoye tollooguma fa maan lii maa ngi déglu promoteur yi non guy gi damaa laal ndax dafa toog wax ci man bi mu toogee wax ci man ne mook booy bi dañooy ànd da koy jàppale ci fépp yéene ma safaan léegi safaan woowu noonu yàlla suñu borom teggil na ma ko léegi kon maak moom ñoo war a safaan maak moom ñoo war a daje waaw ñu jihaar ndax moom dof la man dof laa am du arrière du ma arrière voilà cëfar googu nag laa bëgg bu jour ba mu jat aw fii man ma dàkkum jinne aw fii waaw jinne yëpp ñëw waaw ndax man sama yaram foo laal tooke la waaw 5 tonnes démb ñu dégg ñu ne 5 tonnes tamit dafa jàppale ki nga xamante ni moom mooy Mor Kang Kang ci combat bi 5 tonnes dégg nañ ko mu ne bawol la macha allah am fierté ci ñëw soutenir la démb gis nañ ko ndeysaan mu fecc ñëw ci plateau bi wane ne carrément man Mor Kang Kang lay bawal la gis nga bawal dëgg bawal maanaam heure boo laajee deretam mu jóg affaire yi du nii de bawal barki Seexul Xadim soxorut bawal heure boo ko laalee mu jóg ñun nañu gëm suñu bopp ñun bawal yi ñun nañu gëm suñu bopp ñun bawal yi képp koo xamante ne nii da koo bawal di dugg bawal di ñaanlu paa yi dañ la war a yeew ba nga ne ngod boo dikkee ñun waa yow ñu def loo xamante ne nii maanaam paa yi maanaam dañuy kontaan waaw te ñu gestu kilifaay bawal yi ñun tamit ñun mbëri ndaw yi nañu dugg ci suñuy mbokk xam ne suñuy mbokk am na daraja lañu ñun kilifa yi ñu yor caaxaan laalu leen de barke Seexul Xadim daal liggéeyal di gërëm nag sëñ Mbàkke Sylla bu baax sëñ Bas bu Touba Toul maa ngi koy gërëm bu baax sëñ Xaadim bu Cilla ñoo ngi koy gërëm waaw ko gërëm Tapha Tine ban sama mag Tapha Tine dama jàpp gaayan bi nga lem ko loolu rek la ma wax waaw Tapha Tine gor la kooku heure bu daanoo ma xam ne gor daanu na barke sëñ Touba gor la de yàlla na ko yàlla defal jàmm mook soxnaam jeexale ak yow da ngaa nekk prince de l'arène xew nag tarkal la sa wéef bi kan moo ko sàcc sama wéef bi de barke sëñ Touba nekk samedi la ñu dóor 210 000 yi barke Seexul Xaddim tey laa ko doon liggéey tey non man ni ma ko xamee xamoo damaa laajte damaa dugal xaalis bi ñu ne ma temps la bi mu nee temps la ma ne voilà kon noonu la 300 xaw ma ñaata 315 000 waaw ah waaw 315 000 la waaw non benn waay bu ñu wax xaw ma sàcc ko sax ndeysaan nee na xaw ma rakk ji moo doon retiré wéef xaw ma retiré ko xaw ma nu mu dem waaye nag delloo na ma ko delloo na ma 150 yi may naa ko 50 000 yi ndax 50 000 yi daa doon sama wërsëg li doon sama wërsëg rek laa mën a récupérer ndax man ndaw laa li ma yàlla may rek moom laay jëriñoo moom laa war a lekk 150 000 laa war a lekk léegi 150 000 yi may naa ko c'est comme 210 000 la ñu retiré woon ko ñu delloo ma 150 000 yi may naa ko 50 000 yi xol bi set guy si barke Sëñ Fallu waaw man soxoruma waaw man jàmm te su ma ko toppoon ba ngoon joxuma ko dama koy woo téléphone na ko may naa la ko ndax gëm naa ne su ma génnee fii suba gëm naa dee ñëw may oto. waaw couronne bi maa ngi ko denc de waaw dama ko denc de. couronne bi dama ko denc billaahi noonu loolu maanaam moo ma gënal ay millions couronne boobu noonu ndax li bawal yi bëggoon moom laa jël parce que dim bi ma ko tegee sama bopp ndeysaan dama santaat yàlla suñu borom bu baax julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ñun ay ndaw lañu rek mënuñu dara waaye nag ñoo ngi sant baax bu baax di sant képp ko xamante ni jàppale nga Mor Kang Kang ñoo ngi lay sant bu baax xam nga su ma limbee damay juum waaw bawal dafa yaatu te su ma limbee am dëkk yoo xamante ni limbu ma leen dañuy mer léegi Mor Kang Kang du Mor Kang Kang bawal kese Mor Kang Kang àdduna la Mor Kang Kang spécial de xaw ma en français Dingora waaw hota amigo pero ya ahora somos y todo na yo joven so na auto na na to so ma to smo na to no so na smo na to amigo yo no amigo pero so kango chmena hoto ata na ori ma to na mi nee na moo ngi sant ñëpp di bëgge ñëpp ndax bu limbee day juum nee na moom Mor Kang Kang bëgg na leen te moom yow sant naa la adana to to ramasto na aida opinion so na tudana so na farma ja chmo na tana nee na Mor Kang Kang Fatma yow nee na moom nuyu na la nee na trophée bi mu jël maanaam yàlla na ko jig léegi maa ngi nuyu sénégalais yi di nuyu monde entier di nuyu ñëpp boo gisee tey man teew fii dama di liggéey Colobane di romb Mor Kang Kang tout le temps waaye dama ne ñaari mbëri démb li ñu def ku leen waxul gàcce ngaalaama yaakaar naa amatoo looy wax
parce que ay mbëru amateur lañ Diop 2 champion la Mor Kankang champion la waaye yëmbal nag nanu ko jàppale dooleel ko siggil ko xam ne champion la gis nga wax ju ñaaw baaxul gis nga sport bii ñuy def nii bu loon tubaab bi tey ñoom ñaar ñëpp dañuy joxante loxo mais supporters yi lay ñaax ñun ñëpp benn lañ ñun Sénégal tous des banlieues ñun benn lañ moom la Sinois di wax on te est entier wootana on te entier moom la Sinois di wax loolu ñun ñëpp fierté lan ku si am problème ak lu làmb rek dan lay jàppale kon donc Mor Kankang ak Diop 2 nan xam ne ay champion lan ay boy lan yoo xamante ni maanaam ay espoir lan yoo xamante ni dañ leen a war a gistu si làmb amateur yi nañ leen xool ñoom ñaar ñëpp ku si ne rek war ngaa mën a téye roi des arènes kon sànnante gu ñaaw amul solo vraiment ñu ngi leen di remercier yéen ñaar ñëpp ay champion ngeen ay jàmbaar ngeen yow waxoo Diop 2 lu ñaaw Mor Kankang waxoo Diop 2 lu ñaaw Diop 2 waxu la lu ñaaw kon donc maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay gis nañ taxawaay yi nag wax ju ñaaw jëmul fenn Diop 2 Mor Kankang mu ngi lay féliciter champion nga jàmbaar nga takkaatal jaaj yi wan ne yow da ngaa bokk si espoir war a tee ëllëg làmb maa ngi nuyu adduna bi yëpp nag man nag duma mbëru koñ mbëru adduna yëpp la Mor Kankang damay bége Diop 2 damay bége kon donc man foofu lu ñaaw du ma ko fa def ñoom ñaar ñëpp ay champion lan sama ginne yi sax ñoo ñëw moo tax ñu ndiil mais ku si ne tey boo amoon beneen adversaire da nga koy dóor ba mu tëddal boppam sama xarit la bëggoon a dóor tëddal ko ba mu tëdd boppam ma ne loolu dama koy def mu ndiil benn yoon ñoom ñaar ñëpp ku si ne dem ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay santa yéen ñaar ay champion ngeen du nuyu booy fi taxaw yëpp nag man moom doomi Sinois laa ndax ñëpp ñoo ngi may bëggee ndax man si ndax mbottu kaña coy loolu lay lekk ndama yox sama dëgg xaw ma ay ceeb ak ay yabay ak ay affaire yooyu noonu du nuyu sama mbokk Sinois nag amigo otonos no enana meso mena oto ana omasto ana chomena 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 chunia opena chomena arsiono ana opena arama chomena chomuna arsiono na otoma na chona o opena chorona farma jao ismena sidonda itana hoya masu mena Fatma nee na gërëm na la sant na la li nga def nii rëy na li nga ko jox nii rëy na maanaam nag yow gàcce ngalaama maa ngi sant nag promoteur bi nga xam ne moo la tëggaloon combat bi lu mu tuddati sax Fallou Ndiaye Mor Kankang xale la adduna yaakaar ka jàppale que lépp loo xamante ni métti wala na la sa jour signature ba lamba dafa am nu muy doxee rek am nu muy demee waaye bu sañoon wallahi lazim day ñëw teew signature ba ndax képp kuy takk ngemb rek mu ngi loon ko xaar sa jour signature ba vraiment Diop 2 lu rafet la fa wax parce que da kaa ñaanal ne ka fekkee lëkkatee yàlla na doon jàmm waaye xam naa ne Diop 2 xale bu yaru la lu ñaaw jëmul dara si Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj mu ñëwaat ngir saafaral seeni jafe-jafe da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey say buntu tëju soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye mu dindil la ko ci lu gaaw da nga di jigéen te woo am doom moo ci gaaw soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur mën na la ci indil ay pexe dama yemul foofu de lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension soo ko bëggee jot nag da ngay contact numéro bi 77 585 69 15 Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi la solution